asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh saddi lisaani nawir janaani safi amali fit biraay bismillahi rahmaani rahim wal asri inna l insana lafi xusr illa llazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr kon ñoo ngi leen di nuyu tey di leen siyaare baax tey di leen jaajëfal ginnaaw yàlla sunu teewaay fii ci Daaru Ndiaye suñu borom mi ngi ko doxal jaaree dëgg jëmmi Sëriñ Fallu Ndiaye bi ak Sëriñ Moor yàlla dogal ñu ñëw ci dëkk boo xam ne nag dëkk bu ñu yàgg a dégg la waaye dëkk bu ñu yàgg a xewam teexu ñëw fii la suñu borom dogal tey nag ñu teew fii ci Mbaxal yàlla dogal na bi ñu fi teewee tamit di doon dégg lépp ci Daaru Ndiaye ci baatin waaye ci diine waaye ci xam-xam bi ñëwee gis nañ lépp kon ñu ñëw dëkk boo xam ne dëkk bu delleeku la waaye dëkk bu yokkute la waaye dëkk bu ngëneel kon yàlla dogal na tey jii mooy suñu première fois ñu teew ci gis bi waaw teew gën ci teew nag am nañ ci fierté gu mag waaye am nañ ci tamit yëg-yëg bu mag a mag wax di yàlla ànd ak sëñ Jiili Njaay mii di sama xarit ak soxna ndeyam yi nii yàlla dogal sëñ Jiili Njaay di sama xarit di doomi maam Cheikh Fall Njaay ci Bambey maa juróom di góor yàlla bu mag bu am ngërëmal yàlla moom mii nag yàlla dogal yàlla boole suñuy jëmm waaye boole suñuy xol mu nekkoon ci daara ji tërbi yi mu nekkoon ci daara Serigne Modou Aminta Fall man ma nekkoon ci daara Serigne Cheikh Bara Abdoul Karim Mbacke imaamu gi ñun yàlla dogal ñu nekkoon fa nekk du rafet lool mu nekkoon jëwrin ma nekkoon jëwrin waaye ñu daan dem nante ak dikk na dama daan dem ci daaraam sax mu dima gunge ba xaajal waaye du am xëyam te tàqali ko ba yàlla boolewaat ñu ñëwaat Ndakaaru Njaay suñu borom boolewaat suñu lépp wax yàlla muy ku baax moom itam waaye nag di doon kilifa waaye xam fi mu bokk xam li mu doon moom itam daal ku dégg waa juróom nga xam ne ko am ngërëma yàlla te ku daan faj aajo la ku daan dimbali leen waaw kon nag wax dëgg yàlla dañ nga xam ne ñoo ngi fii ci Daaru Njaay dëkk boo xam ne ñu ngi ko sañ ci ndigal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waaye mu ngi dëkk boo xam ne góor yàlla bu nekk sosoo na fi waaye góor yàlla bu nekk defaree na fi nit kon dëkk defaru la waaye dëkk bu ñuy defaree doomu aadama nit nag la Sëriñ Saliou Mbacke waxoon rek moo nekk ci nit nee na ak suuf ñaar yëpp am njariñ waaye nag xam nuñ koy jariñoo rek ñàkk xam nuñ koy jariñoo moo ci nekk fii nag wax dëgg yàlla ku fi ñëw taxal daan daal ci côté yëpp waaw ñoo ngi ñaan bu baax rek suñ borom doolu ñu defal ak xéewal waaye doolu ñu defal tawfeex bu baax a baax waaw di sant bu baax it nag suñ Fallu Njaay mii ak suñ Moor mii nga xam ne si ne yéen a taxawaay wax dëgg yàlla dafa mate lépp ñuy ko fonk Daaru Njaay nag ñuy ko bëgg dëkk bi ñu nekk ñuy ko am positif seen xol ak seen yitte lépp wax dëgg yàlla nekk Daaru Njaay suñ Fallu moom bay waxtaan moom ba tudd Daaru Njaay sax bu nekkoon 10% ci kontaan moom day nekk 100 moom ndax moom Daaru Njaay rek mooy fierté waaw kon nañ koy ñaanal baax rek suñu borom kàttan na ko waaye dëgëral ko te def ko magum diine magum islam te def ko dëgg-dëgg taalibe Serigne Touba Serigne Touba nangu taalibe wasalaamaaleykum wa rahmatulah